réseaux sociaux, ñu naan way di ray dambala japp nañ ko bon il faut que mu ñëwati rek waxati gisé sénégal yi dou rek lañu def ak tan kula dakk dou jappal sénégal yi ñi dou rek gis nga ñun ñi nga xam dañu am xam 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 nañu enquête nu muy démé gis nga ak enquête ay nit boy enquête mu wax diw da ngay jëli diw indi ko nga enquête ko mu ni diw nga jëli diw gis nga fam nek ni sénégalais képp kuñu jëli mom lañuy wax nané mom la ay dul kat lañ mais dina lay wax ben affaire ci enquête gis nga nit mën nga ko sa japp indi ko niko yow ya ray mu ni la man ma ray no ray dama jam foko jam fi la ko jam né mu avouer ba paré ñu jël ko yobbu ko tribunal né rayou amolé lol est xam nga police day def pression nit ba mu avouer police dañuy dorat gis nga police mën na la japp di lo dor di lo torturer ba nga avouer lo xam bëgg ko avouer ndax ay métier yoy yep amna té tribunal yoy yep da ci da koy considérer mo tax gis nga nit tant que juger wuñ ko kenn mënu wax momay coupable même bu né man ma ray sax bu démé tribunal mën na dem fofu ni dañ ma doon do dañ ma doon xoxatal mo taxon mali ma ko ray né lay wax ben affaire sénégal ay dul kat fek ay nafiq kenn xamul dara lu xew ci enquête bi tant que juge waxul police sax xamul police sax du mom moy wax ko ray du police du moy du dé police décider wu tribunal moy décider c'est le juge qui décide